da ko jox mungaas mi da ko ne Modou mën ngaa jël mungaas mi ndax tool yow taxoon mu xoolal borom daaru ak barke beeg waaw ak at yooyu mu amoon mais dafa amoon mungaas pour bu demee ci tool yi bu ko dégg yi jamee mu di ko ci dindi waaw juróomi at yu mujj yi ci la yëkkati mungaas mi loolu lu bari lañ ci mën a jànge jox ko ne ko Modou mën ngaa jël mungaas mi tool yow taxoon ma wut ko dox nga sama digganteeg tool yi loolu sàkk ngërëmul way jur foofu nga koy mën a gisee am na benn waaye dane ma lim ko jox ëpp na mungaas waaw waaye loolu ku ne war nga ko wut sa baay sa ndey am mungaas ku ne war nga ko wut sa ndey ak sa baay bañ yëkkati ko jox la ko ndax ay way jur kat ku ñu gërëm yaa ko oto bu am carbotation saa yoo bëggee patine suñu borom roof la ko nga jàll waaw suñ la meree nag da ngay mel ne ku frein amee wala nga tënk saw jatang saw fas mën a bëgg a course te ba nga koy xam fekk faatu ne waaw moo tax yàlla leen yàlla lafal cat te fii ngeen nekk fii rekk la waaw sëñ Moustapha mais di suñu kilifa ñu ñëpp di suñu yaakaar di suñu làquwaay di suñu kaaraange ci lii rek njub jaamu yàlla def lu baax waaw fii nag di Sénégal moom jàmm doo nga fi am sëñ Touba ñaan na ko li nit ñi fii Sénégal li ñuy jaamu yàlla li ñu nekk ci lu baax fii bu subaa li nga fiy dégg ci jàkka yu nodd mbooloo mi dajaloo julli di ñaan jàmm rek la leen suñu borom di defal ku yor saw ay suñu borom dana ko taxañ ba mu ko fi mu bale ko yow sànni ci àll waaw démb rek kilifa gu mag neen booba ñuy wax affaire lu baax ak jàmm ak yëf mu ne jàmm rek mooy am waaw jàmm rek wakaan xàqat bii sëñ bi doon wax sëriñ bi nee na bu lu tool wakaana xàqan bal ya ngeen dégg na ak si fii bal yaa ngi fii ci Mali gii bal yaa ngi fi waaw waaye du ak si fi mukk teewul nag doomu aadama moom bu tiitee faaw mu ne dama tiit lu mu ragal ne dama ko ragal waaw te su ko xasee wax jaanam wàcc na waaw waaye ñu gëm ne ñii fi nekk ñii ŋànk tey lislaam ci Sénégal ñépp ak seeni jaamu yàlla fii